mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah dal leen jàmm ci seen émission lii rek di live record di émission bi ñu jagleel ndaw ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci activité yu différent soxla visibilité. tey incha allah ñu ciy ànd ak suñu benn invité bu am solo lool ci culture depuis bi ñu nekkee xale ñu koy wax Albouni Diallo. Albouni salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. Sey Ismaïl ñu ngi lay nuyu di la ziar di la tatagal di am kontante ak mbégteeg cofeel di jàkkaarloo waat kanam gu mel ni sa kanam ak kanam gi nga xamante ne moom mooy kanam waa Sénégal ni Albouni ñu xam la ci culture islamique mais avant tout ñu laaj baatu Albouni moom mooy lan ak fan la jógee. waaw Ismaïl ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax waaw Albouni xëy na ñi koy laajte bari nañ mais dama naan li arab di wax nisba maanaam booy xool bu njëkk ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon borom xam-xam yi da nga gis dañ leen doon askanale seen turub dëkk wala turub fenn ci lenn loo xamante ne ci la ñuy yëngu wala ni nu mel par exemple imam Shafii ñu ne imam Albani loolu nag moom moo jur Albouni bi mooy nisba ila buun koo xamante ne buun la dëkk bu may wax ci français dama naan le Buunois. kan moo la tuddee loolu. waaw dama amoon benn école bu ma nekkoon école Mujamma complexe Mujamma bu Cheikh Ahmed Sow yàlla na yàlla sàmm ko te kàttanal ko ci noonu oustaz sa bu doon jàngale benn matière boo xamante ne dañuy jàngale nasab automatiquement su doon jox da doon joxe ci Albouni et puis suñu benn amir yàlla na yàlla dëgëral ko muy amir jamaat Ibadu Rahman mu amir Abdallah Lam moom it dafa amoon habitude di ma woowee alimul allama Ali Albouni su waxee alimul allama nag ça ne veut pas dire que ni moom man maay borom xam-xam yi mais habitude la woon boo xamante ne daf ma ko doon woowee naan ma alimul allama Ali Albouni. donc loolu moo la topp ba Albouni bi gën a siiw Aliou Diallo bi. loolu moo ma topp ba Albouni bi gën a siiw Aliou Diallo. Albouni ñu gis la ci wàllu culture nga bokk ci membre fondateur KNG muy kaddu ndaw ñi bu Louga laataa loolu ñu daan gis ci podium yeeg concert yeeg événement activité culturelle yi nan nga def ba dugg ci culture ak lan moo la motivé ba nga am ci niveau boobu. waaw li nga xamante ne moo ma motivé ba ma dugg ci culture mun naa ne lu ci bëri sax mënuma ko fàttaliku parce que tellement que dafa yàgg mais li ma ciy wax lu tuuti depuis 89 dama mosoon dem colonie de vacances Kaolack boobu maa ngi nekk xale bu tuuti bi ma demee colonie ñu amoon fa ñoo xamante ne dañ ñu doon taxaw ci côté culture mais bi ma ñibbisee sama kër boobu mu mel ni yëf yi dañ ma koo nampatal yëf yi tàmbalee daw ci deret bi mu commencé daw ci deret bi nag ma commencé fowee di woyantu commencé fowee di defantu ay théâtre ak yu mel noonu loolu moom moo ma motivé moo ma poussé ba ma dugg ci li nga xamante ne moom mooy culture aussi amoon naa sama benn grand frère yàlla na yàlla yërëm ko ñu naan ko Gilzo Diallo mu nekkoon directeur artiste bu Daaray Kocc moom tamit daf ma doon yóbbaale tournage lu bari ci noonu aussi ma am lu bari loo xamante ne xam naa ko ci culture daal mun naa ne après ci keppaaram laa nekk moo ma tàggat ci lu bari. kon donc maanaam yow da nga demoon ci activité ginnaaw bi nga demee ci activité bi nga gis wax dëgg yàlla ni ñu koy defee culture mu neex la moom moo la poussé ba nga nekk acteur culturel tey ci ban niveau ngay toll ci culture ba mu ci mën a joxe ay leçons wala de genre maanaam noo gisee culture bi tey ak sa niveau yow. waaw actuellement nii ni nga xamante ne noonu laa gisee culture bi tey su may wax nag damay jéng ci benn boor damay wax ci côté culture islamique parce que comme xëy na mooy domaine bi nga xamante ne ci la ñuy yëngu yàlla daf ñu nattoo li may wax sànq culture mais bi ñu demee ba xam ni am na yoon boo xamante ne yoon boobu la ñu war a jël parce que ñun moom lañ gëm muy islam ci noonu lañ jug pour islamiser li nga xamante ne moom mooy culture bi ñu fi fekk tey bi ñu jógee pour avant ñu koy islamiser nag dem nañ defi ay formation lu ci mel ni ay formation monitoria gis nañ li fa nekk ni ñu état bi formé ak yu mel noonu bi ñu fa jógee ñu ñëw ñu jël boole la nga xamante ne moom la ñu am foofu ak li ñu yoroon fii ñu islamiser ko mais actuellement nii nag su may wax ci culture bi nga xamante ne moom moo fi nekk tey dama naan alhamdulilahi rabbil alamin parce que culture bi mu ngi avancé parce que fépp foo xamante ne ñu ngi doon xalaat culture bi yegg fa rek culture bi yegg na fa amaana nag am na ci loo xamante ne damay wax ni xëy na moom la ñu war a ci lañ gën a war a mën a liggéeyaat moom mooy xool nu ñu def ba nga xamante ne mise à niveau dina am encadré waat xale yi ba nga xamante ne xale yi ñoom ñëpp dinañ bokk benn vision tey nag dama naan loolu moom moo fi des parce que dafa am benn bis ma doon waxtaan ak Amir Abdallah Lam ma ne woon ko ñun de dañoo bëgg culture egg fu ne ci Sénégal boobu culture melul ni mu mel nii mu ne ma Albouni loolu dina jafe de ma ne ko àpp nañ ko fii ba 10 ans waaye
yàlla def ñu nekk ci waar wi tàyyiwuñu bàyyiwuñu ba culture tey wër na Sénégal waaye dama naan ban côté la ñu échoué est ce que tey xale yi ñoom ñoo bokk mise à niveau bi est ce que tey xale yi ñoom ñoo bokk li nga xamante ne moom lañ gëm est ce que xale yi xam nañ lan mooy objectif bi nga xamante ne moom lañ doon ñaan pour atteindre ko est ce que xale yi xam nañ bii boobu ban bii la dama naan côté boobu la ñu échoué. parce que boo seetee culture bi ñu koy wax mooy dañoo gisoon ni vraiment ñi nga xamante ni dañuy dund fii vraiment safuñu ci culture parce que la plupart musique beeg fecc mi rek moo fi amoon xëy na moo taxoon yéen ngeen amoon idée wu créer culture boo xamante ni ñi nga xamante ni diine rek moo leen ñor ñu am fi ñuy bëggalee seen xol parce que culture ak nit ñoom ñoo ànd mais yàlla dafa dogal ci diggante bi nag mel ni entreprise bi par rapport ak ni ñu ko doon xalaatee léegi nag entreprise boobu bokkul nag ak peut-être daawa carrément parce que entreprise day am lu koy dundal day dund maanaam day dugal revenu tamit ni mu koy toog defee revenu boobu moom mooy créer son yeeg affaire yooyu léegi yow ñooñu tey nan lañ mën a taxawalee seen entreprise bi ba islam bi sax ci aussi tamit booloo boobu ngay wax nekk yan yoon nga leen war a mën a teg. xëy na li may wax maanaam stratégie la stratégie boobu da ciy bokk tey maanaam pour mën a këfaat xale yi mën a jëlaat xale yi encadré waat leen dama naan sax re-encadré waat leen su ko defee pour ñu xam lan mooy li nga xamante ne moom mooy objectif bi nga xamante ne moom moo waraloon culture parce que nit ñi xamuñu woon ni islam am na culture te effectivement islam dafa am culture waaye islam culture bi mu am culture bu sell culture bu rafet en même temps culture bu neex mais nit ñi bu ñu doon boo doon wax culture ba islamiser ko ne culture islamique ñëpp dañuy defaan ni taxaw di la xool naan la culture islamique moom mooy lan et pourtant culture islamique dafa jiitu depuis ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mais 99% des musulmans. lan moo tax xamuñu culture islamique. léegi nag loolu moom mooy wax ji c'est parce que dañ leen cee nampatul dañ leen wonul lan mooy culture islamique le fait que nag ñu duggoon ci ba won leen ko bu ñu koy gis su boobaa dinañ xam ne ndekete islam am na culture mais nag bi ñu demee ba nga xamante ne commencé nañ koo gis ni ñu ko waroon a jàppee avant maanaam yëf yi da leen rëcc ñu dem nag ba nga xamante ne actuellement nii gis nañ ni xale yi suñu leen bàyyee dinañ dem suñu leen bàyyiwul it dinañ dem kon bari ko ci mbartal la baye bu rek ñu teg ci loxo suñ ci tegee loxo buy dem ñun ñëpp ñu ànd ak moom ñu dem waaw loolu daal moom mooy mbir mi. donc loolu en manière générale moom mooy ci culture islamique bi toll léegi yow yan tànk nga gis yi ñoom buñ ci tegoo liñ bëgg mën nañ ko am maanaam acteurs culturels yi man li may wax Ismaïla dafa am loo xamante ne c'est très important moom mooy te loolu acteurs yi kese ñoom ñoo ko mën a jouer muy acteurs yi dajewaat seen biir toogaat seen biir waxtaanaat seen biir mbir mi ñu pencoo ko. maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor troupe bi soit mi manager wala nit vocal créé seen troupe ñoom ñoo war di daje di waxtaan seet ñoom nan la ñuy defee collaboration pour bokk benn yoon bu ñuy dem parce que benn loxo dong du tàcc. tigi loolu kese la parce que dama naan nit ku nekk rek am na ku bootu du ma ne sax am na ku bootu sa ginnaaw am nañ mbooloo mu bootu ci sa gannaaw Ismaïla am na mbooloo mu bootu ci gannaawam ku ci mel ni Ali Albouni am na mbooloo mu bootu ci gannaawam ku ci mel ni Abdallah Cissé am mbooloo mu bootu ci gannaawam ku ci mel ni maam keneen ak keneen am mbooloo mu bootu ci gannaawam su ma toogee ne damay dem man ci sama côté nga ne da ngay dem ci sa côté maanaam ñi bootu ci suñu gannaaw du ñu xam ñun lan moo doon suñu objectif su boobaa bu yàqute di am fa la yàqute di tàmbalee léegi nag liy gën mooy ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo ŋànk culture bi mooy ñun ñu daje ñu toog ñu waxtaanaat yëf yi ñu pencoo ko ñu xam ne lii mooy suñu objectif ñu xam ne suñu bii bi day yàgg mais dinañ atteindre li nga xamante ne moom la ñu soxla woon ci culture islamique. li gën mooy ñu ànd booloo di waxtaan parce que li tax mooy booloo moom di la topp ñoom yow li nga def rek moom la ñuy def li nga wax moom la ñuy wax kon man dama war a wax buy dajale bu am njëriñ di wane aussi tamit ay image yoo xamante ni tey moom mooy image yoo xam ne ñoom bu ñu gisee dañu xam ne kat ñun kat fii lañ toog Albouri Sangalaal Muslim Junior ñun fa lañ jaar ñun ñi ci ndaw Muslim Junior yi lañ bokkoon ñu doon formé yàlla dogal aussi ñu dem ñun ba ñu commencé di former xale yi ba aussi tamit noonu lañ demee ba taxawal troupe yi ngay dégg Muslim Junior yooyu doon noonu lu am solo doon dajale xale yi chaque samedi dama ñun ay événement Albouri lan moo tax xale yooyu tey loolu arrêté. waaw Ismaïla da nga laaj boo xamante ne laaj bu am solo la maanaam sànq ci sama biir wax maa ngi wax Muslim Junior ni mu fi nekkee woon mais damay wax leen sànq ci sa biir wax da ngaa wax lu am solo da nga ne Muslim Junior moom moo ñu defar moo jur groupe léegi nag man damay jàpp ne il est temps maanaam ñu delloo buum ca mboy ga li ñu defoon ci ñun ñu def ko ci ndaw ñi. Muslim Junior tey dafa mel ni troupe bi ñoo leen remplace ñu def seen place est-ce que dañoo war a bàyyi troupe bi kese jël seen place wala est-ce que dafa war a am Muslim Junior à part nga xam ne ci formation rek dañu war a yem troupe bi ñëw à part nekk ci seen peut-être animation seen dugub yow loolu tey la moo sa taxawaay ak
li may conseillé moom mooy képp kenn ci ñun dama ciy boole sama bopp képp kenn ci ñun rek na jógaat fa nga xamante ne foofu la nekk du am lenn lu mu ko yàqal ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bu mu def su ko defee ñu dajalewaat li nga xamante ne moom mooy doole yi dajalewaat li nga xamante ne moom mooy xel yeeg xalaat yi su ko defee ñu jëmbataat li nga xamante ne du ma ne sax ñu jëmbataat parce que dañ ko jëmbatoon mais ñu arrosé li nga xamante ne moom moo fi nekkoon muy Muslim Junior boobu su ko defee Muslim Junior boobu am keppaar. parce que vraiment woon jàpp naa lu war a mën nekk la parce que samedi bi ngi leen di jox diggante 17h ba 19h yàqu dara ci programme bu ñu bëggee suñuy mbir dox ñu bëgg culture bii dox ñu bëgg li nga xamante ne moom mooy suñuy projet muy projet troupe yii dox mooy foog ñu delluwaat ci li nga xamante ne moom mooy source bi suñu bëggee lii nga xamante ne moom la ñuy def mu dox muy suñu troupe yii muy projet yi nga xamante ne moo nekk suñu kanam suñu bëggee mu dox mooy foog ñu jëmmalaat li nga xamante ne moom mooy Muslim Junior bi képp kenn ci ñun moo xam ndox ngay indi nga arrosé kële moom moo xam benn garab lay indi benn datt boo xamante ne daf koy teg kële keneen leneen ak leneen ak leneen ba nga xamante ne li fi nekkoon dinañ ko mën a suuxataat su ko defee mu jóg ba nga xamante ne képp kenn ci ñun di nga mën a kerlu ci li nga xamante ne moom mooy keppaar bi te du la yàqal lenn ci li nga xamante ne yaa ngi koy def. diggante mouvement islamique yi association islamique yi ak tarixa yi seen diggante ak culture islamique gis nañ ni seen rencontre wala seen daje néew na lool ndax néew nañ li ñuy gis ñuy ñëw di fekk ci xale yi wala ñuy wax ci xale yi man bokk mosuma kaa dégg tey ban message ngay jàllale ñoom ak culture bi nan lañ ci war a mën tegee seen bopp. léegi Ismaïla da ngaa waxaat lu am solo mooy le fait que nga tudd li nga xamante ne moom mooy mouvement islamique yi tudd li nga xamante ne moom mooy tarixa yi seen taxawaay ci troupe yi xam nga lan laay njëkk a wax ci culture islamique xam nga lan laay njëkk a wax mooy taxawaayu troupe bi wala taxawaayu culture islamique yi ci mbooloo mi est-ce que xam nga li ma la bëgg a man du ma la wax ni maanaam tarixa yi wala ma ne la mouvement islamique yi seen taxawaay ci troupe bi waaye dama lay laaj troupe bi seen taxawaay ci mbooloo yi nga tudd. sama troupe bi man dama jàpp ne ay xale lañ souvent ñoom dañuy am amour ñoom manqué woon dara ñu am ko ba pare bëgg ko wan ñeneen xale dañ koy woo mag te mag waru xaal xale naa ko kaay dimbali mais boo xoolee xam ne kii li muy def am na njëriñ te soxla na dimbal ma man yaa ko war a woo nga laaj ko d'abord li ngay def mooy lan fan nga jëm nga jox ko leen mooy def quoi. léegi li ma lay wax moom mooy xale yoo fi gis rek am nañ kenn koo xamante ne ku leen jege la wala ñaar ñu leen jege wala ñett ñoo xamante ne ñu leen jege lañ ñoo xamante ne da lay leer ni ñi ay borom xel lañ ak ay borom xalaat. Alboury kooku mooy kenn ku bokk ci mbooloo mi man mbooloo mi ci boppam naa wax xam nga souvent da ngay gis association yi dañuy am budget culturel état day am budget culturel boo xam dañ koy jagleel culture mais ci côté islam bokk ci Sénégal 99% culture amul budget te ñoo su ñuy utee budget la plupart bu ñu ko jotee day am yu ñu leen di def loo wala yu ñu leen di wax loo moo tax nga gis ba tey culture bi dem na ba jaxasoo culture àdduna man foofu lay waxee quoi. ñu bëggee mu am budget ba képp kenn ñëw fekk ci li nga xamante ne moom mooy mbooloo culture bi pour jàppale ko ñoom na fekk aussi ñu suudewu nekk benn. mooy li nga doon wax sànq. mooy li ma doon wax sànq il faut ñoom ñu doon benn. il faut ñoom ñu doon benn. am mbooloo am njiit d'abord ba pare. am njiit ba pare nga soog leen mën a jàppale. état sax même buy dox noonu lay doxee maanaam daf lay forcer ci nga légal su ñu nee légal moom mooy na nga jaar fa nga xamante ne foofu nga war a jaar ba ñu reconnaître la ci lépp ñun pour ñu mën a toll fi nga xamante ne moom mooy tolluwaay bi ngay wax mooy foog ñu légal d'abord pour ñu légal nag mooy foog ñu boole li nga xamante ne moom mooy suñu doole boole li nga xamante ne moom mooy suñu xalaat boole jiital kenn koo xamante ne moom mooy yor kaddu ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbooloo mi yëpp su ko defee ñu topp ci moom su ko defee nga xamante ne lépp loo xamante ne bëgg nañ ko rek su boobaa duñ ci am benn jafe-jafe duñ ci am benn problème loolu moom mooy wax. Alboury sa digganteeg waa KNG bi. waaw sama digganteeg waa KNG bul ne sax waa KNG bu la ne sa digganteeg waa KNG. waaw waa KNG mooy kaddu ndaw. kaddu ndaw ñi waaw sama digganteeg parce que waa su ma nee bul ne sa digganteeg. waa KNG amul Louga kese. déedéet KNG amul Louga kese. fan ak fan la am. kaddu ndaw ñi mu ngi Dakar kaddu ndaw ñi mu ngi Louga kaddu ndaw ñi mu ngi Kébémer kaddu ndaw ñi te bëgg nañ mu tas fépp foo xamante ne mu ngi yaa ngi ñuy jot wala di ñu dégg ci biir Sénégal bëgg nañ mu tas fu ne kaddu ndaw ñi nag suñ ko waxee benn groupe la boo xamante ne dama naan cosaan ba dafa yàgg parce que boobu bi ngay doore léegi ci sa wax yaa ngi koy wax depuis ñu nekk tout tànk ci lañ ko doon fowee benn mbooloo téye woon ñu muy jamaat Ibaadu Rahman xale yi ñu tuddee woon leen Muslim Junior dem ba mu yàgg après Mesure Junior jaar na fi Mesure Junior dem ba mu yàgg Juste Junior jaar na fi lépp ci xale yi bi ñu demee nag ba nga xamante ne bëgg nañ toog nag ñu defaraat yëf yi pour liggéey bi gën a nose liggéey bi gën a sincère ci la ñu ko taxawal def ko mu nekk groupe islamique kaddu ndaw ñi
depuis boobu léegi Thiatou Ndaw yi yan production moom la def ci chaîne bi. waaw depuis nag bi mu changé tour bi ba ne Kaddu Ndaw ñi ba taxawaalaat li nga xamante ne moom mooy mbir mi boobu def na fi génne na fi ñaari album à part album yi moom mooy invitation yi nga xamante ne moom lañ leen di invité li nga xamante ne mooy concert islamique yi podium islamique yi en même temps aussi festival yi nga xamante ne ñu ngi koy def. waaw festival yooyu mës naa cee teew ñaari yoon vraiment muy activité bu am solo bu rëy bu daan am Louga dajale acteurs culturels yëpp def benn genre caravane papier yëpp ci biir mu doon lu rëy macha allah. Alboury tey culture islamique est-ce que am nga fu ngeen di dajaloo ci kon lu mel ni WhatsApp lu mel ni genre loo xam te ne yéen acteurs culturels yéen fa dajaloo ci sottante xalaat wala affaire yooyu. voilà léegi boo nee acteurs culturels yi maanaam ndax am na fu ñuy daje man du ma la ne waaw am na parce que. xam naa boo waxee acteurs culturels yi ñi nga ciy jublu moom mooy ñi nga xamante ne ku nekk yaa ngi yor sa pàcc di liggéey ñun ñëpp ndax am na fu ñuy daje bu dee loolu la amul sàkku nañ ko sàkkooti nañ ko mais ba léegi loolu mënul am ñi ngay gis nag ñuy daje mooy acteurs culturels yi nga xamante ne ku nekk sa tur ñi nga xamante ne ñoo ci nekk ay acteurs ngeen daje toog waxtaan nañ defee nii nañ doxalee nii mais à part kantaan nag nit ñi jug ñun ñëpp acteurs culturels yëpp ñu ngi ciy def nag ay jéego te biñ ci dalee def ay jéego yàgg na waaye boobu ba léegi mënaguñu am li nga xamante ne moom lañ soxla. culture islamique dafa yaatu léegi gis nañ théâtre gis nañ ci yu bëree bëri tey ñoom dans l' ensemble ñu ngi def ay événement mais ci nekk surtout ngay def événement dans l' ensemble ñu ngi def ay album mais daanaka bu ko ñaar ñett déggee di ñeen te média bi dëgg yàlla ñëw nañ ko doole avant ñuy tëj ban conseil nga leen di jox foo xam ne buñ fa jaaree tey dinañ am plus de visibilité. waaw li may njëkk a wax Ismaïla ci wàllu woowu parce que da ngaa laal foo xamante ne dafa am solo mooy dama naan d'abord képp kenn ci ñun li nga xamante ne moom nga yor jugal nga dox say jéego ñëw fekk Ismaïla fa mu nekk yor troubam nga fekk benn Mahmoud fa mu nekk yor troubam fekk Mame Cheikh fa mu nekk yor troubam bu Ismaïla ñëwee indi li nga xamante ne moom mooy œuvre am mu ne tey lii laa indi lii laa teg ci marché bi ñi si des ñëpp jug xam ne tey lii Ismaïla indi moo tegu ci marché bi ñun ñëpp képp kenn ci ñun ku nekk fàtte sa yëfi bopp nekk ci loolu ku nekk boo fàtte sa yëfi bopp jël loolu def ko sa yëfi bopp nga jug ba ñoom ñu yëg ci seen bopp ku nekk yëg ci boppam ëllëg yow tamit soo jógee nga indi lu mel noonu képp kenn ci ñoom jóg mën a def na nga xamante ne moom mooy li mel ni Alboury nga baal mais man des fois dafa mel contraire bi laay gis Alboury day am yëfam même ni ñu koy wanee sax dèjà dàq na ma man parce que mi ngi wane ni instant bi maa fi nekk ku dul man du dara man it su ma gisee que dama yëg sama bopp kon est ce que du comme li nga wax ki war a indi yëfam moo war a xam ni mu koy indee moo war a xam nan la koy statee moo war a xam nan la koy publier Facebook pour man ma sawar koo jàppale. loolu moo tax li nga ci waroon am doo ko ci am doo ko parce que boo jëlee yëf yi nga yemale ko ci sa bopp wane ne man kese la ak ña nga xamante ne ñoom ñoo ma jege wala man kese ak sama waa kër mais doo dem yëf yi ñun ñëpp la képp kenn ci ñun islam daf laa sax muy dox ci sa deret culture ñor la muy daw ci sa deret ñu nekk ay jeunes nekk ay ndaw la nga xamante ne moom nga yor su xasee ba nga xamante ne tokk na ba wàcc ngal la jël ko nga séddoo ko képp koo xamante ne mu ngi dox ci waar wu mel ni su ko defee ñun ñëpp ñu ànd dem beneen bi moom mooy damay delluwaat ci benn mbir boo xamante ne mbir bu am solo la muy am na ay mbooloo yoo xamante ne ñu ngi fi am na mouvement yoo xamante ne ñu ngi fi am naa sañ-sañ nag surtout ci ku ci mel ni par exemple mouvement juste muy jeunesse unie pour la spiritualité le travail et l'éthique ku ci mel ni JUR Jamaat Ibadu Rahman ak yeneen mbooloo yoo xamante voilà RIS Al Wahda ñu mel nii ñu ngi fi man dama jàpp ne ndaw ñi seeni ndaw lañu le fait que ñu toog ñu seetaan ndaw ñi ëllëg dinañ dem fa nga xamante ni wala dinañ dugg ci la nga xamante ni musuñu ko woon bëgg te su boobaa toor bi ci ñoom lay dellu. sax loolu am solo mooy Sénégal ku muur wala ku sëkk ak ibaadu lan lay wax moo tax bi woy yi ñu naan woy ibaadu yi xale ibaadu yi comme ibaadu yi nañ ci jàpp. et pourtant ñëpp koo léegi da ngay gis muuraay moom léegi ñëpp koy gis rek mu ngi dugg ci muuraay léegi parce que muuraay man dama naan ça n'a rien à voir ak ibaadu. waaw mbir la moo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo jàngale yàlla bëgg ko kon ku jullit bu ne bëgg na lu baax Cheikh Ahmad Bamba ba muy dénk ka nga xamante ne moom mooy doomam daf ne ko lan tanaalu diin yaa Zeynab hattaa tughatti jismak daf ne ko yow Zeynab munoo am diine lu dul ni da ngaa muur sa yaram comme nag moom moo dénkaane lu mel nii kon képp koo xamante ne jullit la rek damay jàpp ne bëgg na loo xamante ne lu baax la voilà mu ngi noonu. waaw li may tëjee Ismaïla xanaa di jaajëfalaat ñi nga xamante ni moom mooy sa ñaari caméraman yi ak Thomas Poulot
di la jaajëfal yow tamit lu bëree bëri di ñaan émission bi lii rek yàlla na yàlla boole ko ci émission yi nga xamante ne vraiment émission ñëpp di suivre law di la jaajëfal di ñaan yàlla émission bi yàlla def ko ci émission yi nga xamante ne moom dina bokk ci émission yi mucc ayib li may wax moom mooy sànq da nga wax lu am solo mooy mag ñi ñu ngi toog fa nga xamante ne moom mooy seen ruq di xaar xale yi ñëw xale yi ñu ngi toog di xaar mag ñi ñëw pourquoi pas ñu jug ñu dox ñu daje te xale yi nañu ci xale yi laa bokk waaye dama leen di wax leen su fekkente ne mënuñu ñëw dox si ñoom tamit pour dajeeg mag ñi dinaa ak gunge ñi nga xamante ne ñoom ñooy mag ñi ñu tempal ñëw fekk xale yi fa nga xamante ne fa la ñu nekk su ko defee ñun ñëpp ñu xam ne saaxa bi suñu saaxa la di jaajëfalaat ñi nga xamante ne ñoom ñooy acteur culturel yëpp waaye di dénkaat ñi nga xamante ne ñoom ñooy xale yi topp seen ginnaaw ngal la na ngeen xam ne mbooloo mi mbooloo la boo xamante ne ñëpp a bokk benn objectif ñëpp a bokk benn jubluwaay amul kenn koo xamante ni mun na ko xar ñaar wala nga def ci loo xamante ne lu ci bokkul la su ko defee ñu boolewaat li nga xamante ne moom mooy xol yi boolewaat li nga xamante ne moom mooy xalaat yi gën a bëggantewaat su ko defee mbir mi nga xamante ne moom lañ nos mën a jëm ci kanam. kon mbokk yi lii moo nekkoon seen émission lii rek di live record kon ni ma la koy waxoon di émission bu ñu jagleel ndaw ñi nekk ci différentes activités ba pare soxla visibilité.